salaamaaleykum mbokku Jolof salaamaaleykum mbokku Gambie di la bëgg di la siyaar yow mi nga xamante ni yaa ngi safoo canal bi di Family 221 TV gars yi ba léegi ñu des ci sillage li nga xamante ni mooy showbiz ba léegi ñu des ci li nga xamante ni mooy suñu mbalax national la nee naa la produit bu bees bu génn rek na doon mbalax xaar ma ndax maa la si jox koor nag yoo dul dégg fenn rap dañ koy tegane la ba ci kanam ndax fu mu nekk ni mbalax man yee aye te mbalax ku ko wax rek wax Sénégal ndax suñu culture la suñu cosaan la kon mënuñu lu dul jàpp ci ngir mu gën a jëm kanam ndax c'est le Sénégal qui gagne dans tout ça gars yi après Pape Diouf ci góor day dëgër ça fait presque 10-11 jours bi mu ko génnee ngeen xaar demain ou après demain dinañ leen indil chronique ci vidéo boobu nga xamante ne Pape Diouf génne na ko muy góor day dëgër barki dem gis nañu Wally Ballago Seck mu ñëw ak single bu bees tàkk tuddee ko wurus tey ñu ñëw gis la réplique avec Sidi Diop su ma ko waxee ñenn ñu mer nee naa leen man je suis Faramareen te dama koy assumer mais il faut que ñu nangu ni que Wally Ballago Seck ak Sidi Diop concurrence la comme ni beneen artiste boo xamante ni si génération boobu noonu nga bokk nekk concurrent ñoom la seen biir ay Wally Ballago Seck ay Sidi Diop ay El Hadj Keita ñoom ñëpp ay concurrent lañu loolu mënuñu ko bañ il faut Faramareen ni ñu koy nangu sànq rek maa ngi lire suma benn commentaire waaji na ma duñu ay concurrence ma ne ko si ay concurrence lañ bu ñu jaawatle concurrent ak ki nga xamante ne moo nekk au devant de la scène mun nañu nekk ay concurrent am kenn koo xamante ni moo jiitu Wally Ballago Seck kooku ku mu bokkal génération rek yow concurrence am nga bien que Wally Ballago Seck moo nekk au devant de la scène mais bon Sidi Diop tey ñëw na indil ñu li nga xamante ni mooy ngalam man je m'attendais aw ma surprise aw ma surprise parce que bi Wally génnee single Wally wurus bi mu génnee barki démb ñu xëy gis Sidi Diop mu posté ci Instagram moom je sais pas kuy xëccoo xaw ma kuy wër wurus boo amee ngalam perto si laa ne peut-être que Sidi Diop am na lu muy waajal xam naa fii ak fin d'année bi dina génne loo xamante ni peut-être dina juraat beneen polémique parce que ngalam bi mu génnee tey ñëpp li ñu waxee mooy ni que la amoon jamono jële moo amaat bi Wally Seck génnee AP Sidi Diop génnee AP mu am si ay son yoo xamante ne xaw nañ ci méngoo que ça soit si côté titre la que ça soit si côté contenu la tey Wally Ballago Seck bu génnee single tuddee ko wurus wax ñu si wurus bitig di bëgg dama koy maye dafay reetaanlu Sidi Diop bu ñëw rek def une beneen réplique ñëw moom nañu c'est ça qui fait la charme de la musique concurrence mënul ñàkk bañ a am mais ne nekk benn concurrence bu saine peut-être gars yi dañ toogaat di naan Sidi Diop tooñati na ndax saa bu Wally Ballago Seck génnee rek mu jëm a génne loo xamante ni da koy contrecarrer mais Sidi Diop déglu naa son bi mais ngalam c'est extraordinaire boo xoolee nu ñu ko waxee sax évolution musique Sidi Diop tu apprécies bien le talent de l'artiste quoi qu'on puisse dire man je suis Faramareen et je resterai Faramareen Wally Ballago Seck mooy suma artiste mais teewul beneen artiste bu génne produit dinaa wax ci yow li may bañ mooy nga génne produit te amoo talent te Sidi Diop képp ku koy déglu xam ni malgré tout il a le talent mën nga ko waxal lépp sauf ñàkk bañ a mën wéy polémique nag mënul am ci biir musique tey lu tax may il a le talent boo xoolee Sidi bi mu mujj génnee Saloum bi mu mujj génnee di ci rendre hommage ñi nga xamante ne mooy la population de Saloum am képp ku dëkkee côté boobu noonu rawatina Kaolack nga ñëw xoolaat ngalam te ngay xam ne Sidi Diop musicalement parlant mi ngi évoluer Sidi Diop tey dafa bokk ci espoir yi nga xamante ni tey teg nañ leen bët ngir ñu porter haut le flambeau de la musique sénégalaise rawatina mbalax bi ñu nopp kon tey li nga xamante ne mooy talent bi Sidi Diop am tey pour man waruñu ko bañ dañ ko koy nangul amul sax dañ koy bañ mais dañ ko koy nangul parce que le talent est là dafa nekk artiste boo xamante ni bokk na parmi les meilleurs de sa génération tey boo xoolee Sidi Diop depuis le début de sa carrière ak évolution ak musique am ni muy évoluer da ngay xam ne carrément le talent est là te mi ngi liggéey bu baax a baax pour musique am mu percer dem ci yeneen zone dem ci yeneen onde yi nga xamante ni dafay gën a xaay peut-être gars yi ñu ngi duy baaram li nga xamante ni mooy Subatel musique dinaan yenn polémique yi peut-être ñi si biir label boobu noonu peut-être ñoom ñoo koy jéem a créer entre l'artiste et les autres mais lu ci mënti am rek dañu jàpp ni que gars yi c'est le Sénégal qui kay ko nga nekk Faramareen
nga bañ a nekk Faramaren tey li am solo mooy Wally Ballago Seck tout le temps mu yëkkati niveau bi fi mu gën a kawe tey nga nekk fan su Sidy Diop ak nga bañ a nekk fan su Sidy Diop li am solo xam nga mooy lan dañuy gën a yëkkati flambeau de la musique sénégalaise mu gën a jëm ci kanam ndax musique sénégalaise ñu koy dégg ci yeneen dimension yu gën a xaay kon chapeau la ñuy wax Sidy Diop di ko souhaiter bon vent di ko ñaanal yàlla succès ci concert bi nga xamante ni mu ngi ko nar a amal le 31 décembre fële ci stade Ngalandou Diouf ñu ñaanal ko yàlla rek bu feesal ko comme ni ko Wally Ballago Seck feesale woon même su fekkente ne yenn Faramaren ni dañu naan du yomb sax mais dañu ñaan yàlla mu feesal ko di bëgg bu baax les jumelles Ma et Mota ñu nga xamante ne peut-être xaw ma ndax ñu organiser concert bu pas mais gis naa ci son loxo bu baax bon va Sidy Diop bon va à Wally Ballago Seck maa leen di jox dig daje gars yi demain incha allah rabbi ñu def chronique bu toj ci li nga xamante ni mooy Pape Diouf ni mu mujj génne muy góor day dëgër kon gars yi dëgër waaye dañu bàyyi polémique bi